بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني أعونك يا معين وبك نستعين. بقي سويفر سين شان مدينة تي في. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دلسو نانجي سونو jotaay bi nga xamne mom lañu fasiyene am ak yeen ci wéru koor gi té ñu bëgg ci jukki li ëpp ci jaar yonent yalla yusuf alayhi salam fasiyene ko sukkandiku tamit ci saar wi ko sunu borom subhanahu wa ta'ala jagleel ndax waxon nañ ci sunu jotaay bi wessu ne jaar yusuf dal yàlla sunu borom defal na ko qissa boo xam ne mi ngi ko tudd ci wenn saar daanaka mën nañ ne la ci ëpp ca tàmbali yusufa ba ci magam ba noppi nag tuddee ko ahsanal qasas. noo ngi taxawoon ci gént gi nga xam ne yonent yàlla yusufa alayhi salaam ci bi mu nekkee ndaw gént na ko. gént ga moo doonoon fukki biddew ak ñaar yi nga xam ne géntoon na ko ñu ànd ak jant bi ak weer wi di ko sujjóotal. inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. bam ko nettalee baayam bii di yaquba ab yonent la xam la gént gi junju xam la cay ñuul itamit ca soow ma mu daal di ko koy wax daal ni ko la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa yakiidu laka kayda. sa gént gii de yusufa bul ko ngaan mukk di ko nettali sa mbokk yi nga xam ne ñooy say doomi baay bu leen ko nettali ndax kat boo leen ko nettalee rek ñoom fiiraange dina dugg sa digganteeg ñoom seytaane dana leen taal ba jaxase leen su ko defee ngi daal lay fexeel. kon nag la taqsus ru'yaka ala ikhwatika sa doomi baay yi yahuza laawi shamuun bu leen nettali gént gi. ni ko nag xamal ni danga bokk ci tànnee fi yàlla sunu boroom yi. yàlla sunu boroom tànn na la te tamit nii nga géntee xamoo ko ba tax nga di ma ko laaj yàlla sunu boroom dina dindil loolu léegi lu nit géntati waxuma sax yow waaye lu nit géntati daa ko xam. ويعلمك من تأويل الأحاديث كن بايام واخ نكو
lay ñëw ëllëg. ne ko wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wil al ahadith wa yutimma ni'matahu alayka. te it yàlla dana la defal wërsëg gu yaatu, dana la defal xéewal boog laa bëgg a wax, xéewal gu yaatoo yaatu. xéewal googu nubuwa mooy la ci gën a rëy, maanaam def la ab yonent. kon Yaquba junj na Yuusufa lii bëgg a ñëw. mën nañ ne nag firi lu ko gént gi ci mu leer naññ wax ko ni fukki biddéew yi ak benn lii la, jant bi lii la, weer wi lii la, nangam la ñuy def. déedéet, da ko rekk junju ci lii ñëw ëllëg. kon Yaquba nettali na Yuusufa lenn ci li war a ñëw ëllëg, ba noppi it xamal ko ni loola du lu bees ci askan wi, ndax xamal ni man mii di sa baay Yaquba yàlla defaloon na ma xéewal googa. niki noonu it sama baay ba di Isxaaqa yàlla defaloon na ko xéewal, waaye sa maam ja Ibrahima yàlla defaloon na ko xéewal googa. kon nag yàlla aji xam la muy def, waaye aji xereñ la. lii la tëjee aaya bi. ginnaaw bi mu ne ko yutimma ni'matahu alayka kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Isxaaqa inna rabbaka alimun hakimun. kon lii mooy gént gi Yuusufa jëkk a gént. lii it la ko ci baayam bii di Yaqub alayhi salaamu nett li. mu mel ni kon xissa bi day doo ko tàmbali, ndax li nar a xew bëri na. yàlla nee na waxtaanu Yuusufa day ak la xewoon ca digganteem ak mbokkam yi kéemaan dëgg mi ngi ci. waaw, gis nga suñu borom ni mu nettali xissa bi ni daanaka mën nañ ne duggagul ci xissa bi ci jaar-jaar yi dëgg, waaye mi ngi la ci ñamal ba noppi nag di ko neexal ngir nga xam ne lii may bëgg a déglu lu neex la. laqad kaana fi yusufa wa ixwatihi ayatun lissaa'ilin. waaw, kéemaan dëgg ku bëgg a dégg ay kéemaan rek na nga teewlu xissa bi. mu tàmbali ni dafa am bis mbokk ya daje, mooy doomi baayam yooyu daje toog di waxtaan, ndax ñoom ay nit lañ, am nañ xol di yëg, am nañ bët di gis, di seetlu yi tamit. dafa am na ñu seetlu muy loo xam ne jàpp nañ ne jaaduwut, te ci seen baay lañ ko seetlu. ñu muñ ko muñ, mënuñu ko muñ, ñu daal di daje toog di waxtaan nag ngir saafara loola. muy lan? seetlu nañ ne, gis nañ ne daal Yuusufa mi ak rakkam ji mbokkal ndey di Benyamin ñoom ñaar la sunu baay gën a bëgg. mbëggeel gi sunu baay waroon a am ci ñun da ko yemale rekk ci Yuusufa ak Benyamin, te loola it neexut ci xol. waaw, moo tax ku la xaj mbëggeelu waajur rekk boo moytuwul nga def ko noonu. ñoom jàpp nañ ni Yuusufa mii ak rakkam ñi xaj na leen mbëggeelu waajur, seen waajur wa bëggu leen ndax Yuusufa ak Benyamin. waaw, te loola jaaduwut, ndax ñoom xam nañ ni wa nahnu usbatun, ñun benn wenn say lan, nun noo bokk benn baay, kon suñu baay war na noo boole mbëggeel gi. warta bëgg gën a bëgg
Yuusufa rek ak rakkam yi waaw iz qaalu la yuusufu wa axuuhu ahabbu ila abina minna wa naxnu usbatun inna abana la fi dalalin mubin daal ni daal dëgg-dëgg sunu baay bii daal mi ngi ci réer gu méttee métti waaw sunu baay bii jël jenn doomam ji gën koo bëgg wala boog jël Yuusufa ak rakkam ji gën koo bëgg teg ko ci sunu kaw te nun ñu doon wenn say doon genn bokk benn baay sunu baay bii daal wax dëgg yàlla ak réer dëgg jàpp na ko kon lii lañu wax léegi nag ñu waral teg pexe ngir saafara loolu ana man pexe la ñuy teg ana lan la ñuy lal ngir saafara loolu insha allahu mooy doon suñu jotaay bii di ñëw ñoo ngi ñaan yàlla mu defal tawfiq ba nu mën koo fekkee assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu